abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames juróom-ñetti fan ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróomi fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. tey ci alxames ji rafet na lool ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi: allahu akbar allahu akbar allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar walillahi alhamdu. muy kàbbar yi ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, amul benn bis bu ëpp lu ci sunu boroom di goreel ab jaam ci sawara ci bisub arafa. sunu boroom dina jege jaamam ñi di puukarewu ci ñoom ci kanamu malaaka yi, di wax naan gaañ yi bëgguñu lu dul sama njëggal ak sama ngërëm. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min yawmin akthara min an yu'tiqa allahu fihi abdan min annaari min yawmi arafa wa innahu la yadnu thumma yubaahi bihim almalaikata fa yaqul ma araada haula. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h33, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. takkusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. timis 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. gee 20h45, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.